waaye ma ni nit a ngi ci nit ñi waaye nag ku gis nen ni nen a ngi Abdou Karim Sall le 21 octobre dafa organiser woon fële ca Mbaaw tey jii mu ñëw fi def mobilisation bu mel nii nan ngeen ko gisee. il est international dépassé na national mais nag loolu li koy confirmer demal Mbaaw lam fa def ñun Mbaaw lañ jógee ak fii 750 kilomètres ñun buñ fi ñëwee am na lu tax ñëw fi dañ fi ñëw pour dooleel ko mooy suñu kilifa mooy suñu maire ñu ngi ci ginnaawam te dañu ànd ak moom di ko jàppale. ku jaar Mbaaw toj fa jaar France toj fa ñëw Orkadiéré toj ko rajax Abdou Karim Sall rek la c'est lui l'international mais Sissoko waaw. de Mbaaw jusqu'à ici ça fait plus de 750 kilomètres tey ku def déplacement boobu am na lu rëy lu waral loolu donc c'est par rapport à ces réalisations à Mbaaw tey employé yi bu jël Mbaaw jël na ko Orkadiéré xam nañ ci loolu xam nañu li mu def Mbaaw lu ko rew la def Orkadiéré donc fii c'est son fief tey bu mobiliser lu mel ni ñun duñu bett donc encore une fois félicitations Abdou Karim Sall Omar la si bien dit dama ne ku toj Mbaaw toj France donc fii nga dëkk da ngay